Jeregen Jeff dalen ak jam ci sen revue de presse. Demb gouvernement bu Sénégal amalon ab jakkalo ak presse bi mo ministre Abdou Karim Fofana dal yeukati ay cadeau jëmele ko ci barricade yi nga xamné amalon nañ ko ci buntu kër Ousmane Sonko té ñu dal di ko dindi mom nak néna dafa gis né risque amatul ndax té ñun ñëpp xam nañ né ki Ousmane Sonko daan woté ay xéer di wo sénégalais yi dina ndaw ñi ñu génné xéer ba ay bakken di ci rot lolo waralon ñu défon fa barricade yi waye buñu démé ba gis né woté tu ko ñu dal di koy dindi ndax té état du tok di xaar ba dara xew ñu dal di jël seeni dispositif waye barrière ñu fa defone ngir ar askan wi kessé la won ta bañu démé ba gis né danger amatu fa dal lañ diko dindi di andu tamit jëmele ci accident bi amone ci wakam di nan fek news yi da ci bari limu ñu ci dem ñu toll ci fukk ak juroom ben ñett rescapé mo ci am manam ñett ñi nga xamné dal nañu di len ci sauver di xamal presse bi tamit né lu ñuy nan ben marine nationale mo mbëk bobu légal ba mu dal di sux ni lolu tamit du ay xibaar yu woor mom Abdou Karim Fofana muy xamlé tamit né ministre bi di Ahmed Seck mi nga xamni mom lañu dënk walum sénégalais ci bitim réew dal na di dem ci Maroc ci Dakhla ngir indi ndaw yi fa nékkone ndaw sénégalais yoy nak ñu ngi tollu ci 478 428 yi dinañ leen duggal ci ay bus dal di leen topoto di leen gungé bañu aksi 50 yi ci dess nak dinañu yek ci avion ginnaw bi nga xamné seeni wërgu yaram dañ ci am ay jafé jafé mom ministre Abdou Karim Fofana di léral batay ci 300 personnes ñuy nan dañu dess ci geejgi di nan lolu tamit amul ndaté dëkk yi wër sénégal yépp du ben dëkk bu ko ci gis wala bu ko ci yëk kon nak lolu tamit du xibar bu wër Serigne Mbaye Thiam addu jëmele ci la Crosse bi nga xamné mu ngi am ay yaquté di nan ñu ngi ci jël ay mesure batay ndaté ñu ngi ci taxawal lu tollu ci juroom ñaari bassin ngir mëna pomper yeen ndox yi nga xamné bokul ci lac bi ñu mëna dem ci geej gi addu jëmele tamit ci inondation yi am ci Touba di nan 23 milliards réglé wul problème assainissement bu Touba ben parti bi rek le mëna défa benen parti bi tamit taxul ñu bayyi len mais dinañu ci jël ay dispositif mom Issa Diop di ñëwaat tamit ci yoyu les dispositifs ak ay mesures yi nga xamné gouvernement bi dina ko jël jëmele ko ci inondation bi nga xamné mu ngi am ci Touba di xam li ni lepp lu état bi meuna def ngir wañi inondation yi am ci Touba dina ko def surtout si magal gi ñu jëm di xamle tamit ni dinañu taxawal lu tollu ci 60 hectares ngir mbeun mi meuna wañé ko bu baax baax ci Touba Cheikh Bara Ndiaye ginnaw bi mi warona amal ab jakkalo ak juge bu deuxième cabinet ci la ay avocat wam dal di profito déposer ab demande de liberté provisoire ñu gis né procureur bi dal na diko ko nangul mom Cheikh Bara Ndiaye ba demb kërëm la fanane ki di Aliou Sané tamit ginnaw bi ko yoon tégué won ay yoxo bayyi wat ko procureur de la république nak demb mu diklé ñu lever liberté provisoire bi mu amalon ngir ñu amalat ab atem si luñu ko don tumal ba fi mu tollu ni menes nañu japp ne mom Aliou Sané mu ngi en sursis ci biñona ben ex rebelle bu yoyo ci touru Lamine Samb mo rey ben magam maniki Bordeaux Samb bi nga xamne mom nak ab jour le won nek tamit coach ci ben équipe bu nek ci dekk ba mom Lamine Samb mu ngi rey magam bobilé ab fusil bi nga xamne mom lañuy rebé ay mala ba paré dal di fier ci rey bi mu ko rey ab ndaw bu yoyo ci touru Babacar Balde mi nga xamne yon dako tegon ay yoxo ci mbirum procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr ci ay manifestation yu ñu doon amal mom ndaw bi nak Presse Afrique mo dal di fessel xibar bi di xamli ni dafa amalon ab crise ba fi mu tollu mu ngi dans le coma ay wajuram nak di ñaan à ce que ñu bayiko yon dal di ko teggi ay yoxo mu ndax ñu mëna topato ab wërgu yaramam mom Babacar Balde nak yene kay bi di xamle ni veri ngara le dekk ta dafa asthmatique lolo waral muy piqué ay crise ba fi mu tollu nak mu ngi dans le coma jeureu ngeen jeuf ci tewlu bi di len jox dig dajé euleuk inshallah.